أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا ونور قلبي وفكرة أرشدا وليهب سلامة وعافية واجعل حياتي حياة سافية حد لساني وحد تفكري وكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boole na ko dellu si nañu beneen yoon seen jotaay Al Bidaaya ki loon ko amal di seen mbokkum taalibe seenum donga Daawuda Jaañ ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk tey jii di aljuma tombe suñu jotaay téeméer ak ñeent fukk ak juróom muy numéro 145 noo ngi woon ci bunt bi jàngale sëy ak la caajee lépp nu jeexaloon buntu passé ak pay li tey ñu bëgg a dugg ci beneen buntu muy baabul ilaa. kon buntu bi ni jàng tey mooy baabul ilaa al ilaa u nag mooy ngiñ mooy jëkkër ji giñ ni duma sëy ak sama soxna lu ëpp ñeenti weer su fekkente ni jabar ji gor la wala lu ëpp yaari weer su fekkente ni jabar ji jaam la jëkkër joo xam ne dafa wax ci boppam waat ni du sëy ak soxnaam le fekk ñeenti weer jëm kaw na mat ñeenti weer jëm kaw mooy lim bi mu wax su fekkente ni kooko góor la bu dee jabar jaam la nag mu ni ñaari weer jëm kaw kooko la ñuy tuddee nii kii dafa def ila al mooli lañ koy wooye moom. loolee nag su amee am na atte yu ca sariya tëral atte yooyu nag la bëgg a indi fii ci bunt bi moo tax ma ne wa kullu zawjin bépp jëkkër muslimin buy ab julit xadd kullifa koo xam ni mat na muskallaf wala wata oota laal ga moo jaxasaw jigéen ja mumkinun lu jàppande la minu ci moom xat xalafa giñ na bi tarki watay ci bàyyi bi tarki watay sawjin ci bàyyi laal jabar la murdia jabar ji nekkul kuy nàmpal kon sëxrëy ni ñaari weer dina abdi ngir ab jaam maanaa bàyyi laal diirub ñeenti weer bu des gor la wa xorrin arbaan ñeent bu dee as gor la fasaka kooke muulin mooy aji ki def al ila nee na képp koo xamante ni bii jëkkër la kon kii def ila bu fekkonte ni sang la ak jaamam bu jigéen kooka kenn du ko tudde ila bu góor ga waxoon waat naa ni du ma seeg sama jaam bi diirum ñaari weer baalu ko ëpp kenn du ko jàppee ngiñ kenn du ko jàppee ku dugg ci baabul ilaa la bëgg a wax kon jëkkër lay doon sart la cay doon beneen sart bi ci des mooy na nekk ab jullit kon yéefar moom génn na bu ko yéefar waatoon kon kenn du ko jàppee ilaa am nga ñaar na nekk itam muskallaf na nekk mukallaf mooy koo xam ne am na xel te itam mesure na kon ab dof te daal di génn ab dof bu waatoon ni du ma seeg sama soxna lépp ñeenti weer kenn du ko jàppee ku def ila ndaka noonu itam bu fekkente ni gone la nga xam ni mesure agul kenn du ko jàppee ku def ila su fekkente dafa waat ni du ma sëy ak sama soxna diir dopp ñeenti weer jëm kaw te itam na doon koo xam ni mën naa sëy mooy jëkkër ji mën naa jaxasoo ak jigéen kon loolu di génne su fekkente ni jëkkër ji daa nekk kuñ tab nga xam ni mënta sëy nga xam ni sàkkaraam daa dagg ba daa tuuti ba mënta sëy kooko su waatoon ni du ma sëy sama jawar lépp ñeenti weer it kenn du ko considéré jàppe ko ila ndax moom kat mënta jote ak soxnaam su boobaa kon soxna si moom mooy seet rek heure bu bëggee fase mu fase ko ci nekk mu nekk bu fekkete mën naa muñ nekk ga itam mu toog kon boobaa dara du ca nekk kooku yi nag nga xam ne yooyu yëpp daje na ci moom muy jëkkër ji nekk na jullit nekk na muskallaf nekk na ku mën a sëy ak soxnaam amul benn gàllankoor te itam jabar ji as góor la fekkente ni daa doon itam koo xam ni kuñ mën a sëy ak moom la itam koo xam ne attan na jaxasu góor ak jigéen te itam bu mu doon koo xam day nàmpal ndax ñoom ci seen gisin dañoo jàpp ni nàmpal day lor doom jooju waaye loolu aw gisin la woon rek kon sart yooyu yi bu dajee ci moom
moom mooy jëkkër la jullit la muskàllaf la am nam xel mesure na te itam mën na sëy amul benn gàllankoor bopp daf koy teree jaxasoo góor ak jigéen kooku nag su fekkente ni daa giñ ni te itam jabar ña nekk na ku nu mën a sëy ak moom borom teer yokk na ci nekkul kuy nàmpal bu jëkkër ja waatee ni duma sëy ak sama jabar ji nekk góor diirub ñeenti weer jëm kaw kon su fekkee soxna si jaam la mu ni duma sëy diirub 2 weer kon su boobaa kon kooku la ñu wax ni daa def al ilaa bu doon ba jaam di am léegi nag loolu bu amee am nay atte lan mooy atteem moo tax mu ne wala imaamu ilimaan alzamahu na ko waral na ko digal mu dellu ca laal ndaw soose maanaam sëyig moom ngeen baal ma ci baatu laal gi nag su ma ko waxee sëy laa ci jublu léegi-léegi pinc mi ñooy yàq baati wolof yooyu voilà baat yi ma woon daan ko kàlle di ko junjee yooyu pinc mi léegi-léegi ñoo koy yàq ba boo ko tuddee ñu dee ne lu aay la te ay déedéet ci baat yi daan kàlle la ngir bañ jaar ci digg bi moo tax wolof daa riis dafa ami baat ay beej yëpp wolof du ko am baane macha allah waaye nag léegi-léegi pinc mi juru baat fexe ba yàq baatum nday gis nga suñ ko waxee ñu de pinc mi yàq na ko ba ko ni sa nday sax mu defee ni danga ko saaga waaw juru góor yooyu macha allah waaye pinc mi da ngay waaru su ko defee kon ci fii mu taxaw nii moom ilimaan dafa am solo moo tax bu ñuy tànn ilimaan di tànn ku mat a taxawee ndax atte yu mel nii da ci am yoo xam ne faveur biñ jox ilimaan dafay riis lool kon dafa war a fekk mu mën a taxawee lool du caagi mu dem ca taxaw ca jàkka ja rek lu ñeent rakka sëlmal déedéet waaye dafa am yoo xam ni atte yu bare bare daf ko làmboo moo tax nooy kon ilimaan daf koy wax ni ko demal sëy ak sa soxna waaye tamit kañ la ko ilimaan di def in qaamati ndem taxaw na al xurratu gorsu jigéen ji aw rabbul ama wala boog jébéer bi borom jébéer bi wala bala ma ko mën a def nag day fekk soxna si nga xam ne ab gor la dem kalaame ko ci attekat ba ni ko moom mii borom këram daa wax ni du sëy ak moom diiru bu lu ëpp 4 weer su def jaam la borom jaam ba dem kalaame ko ci attekat ba ni ko moom kat ki ko yor nee na du sëy ak moom lu ëpp 2 weer bu doon ba jaam di am ndax borom jaam bi am na àq ci loolu yi waxu na jaam du ko def waaye borom jaam baa koy def ndax moom day bëgg bu sëy ak moom man ci xam doom waaye nag baax de ijtihaadin gannaaw ak farlu mooy seetantal xool bu baax ci ngiñul góor gi ndax mën naa lëmu ndax dafa wax bàyyi daa bàyyi laal gi mu wax ba mu leer naññi ni duma sëy ak yow duma am ak yow rapport sexuel diirub 7 weer te fekk jabar ji gor la wala duma sëy ak yow diirub 3 weer te fekk jabar jaam la bu nun ba jaam di am wala duma sëy yow wala duma sëy yow mukk ndax xeeti waxin yooyu la waaw wala déet loolu tax mun la kon da ngay seetantal ndax bàyyi laal gi da cee leer nañ wala déet loolu nag àttekat bi buy compter bis yi nga xamante ni bi moom la maanaam diir bi ñu koy àppal muy 4 weer yooyu bu dees gor kañ la ñuy tàmbalee bis ba su fekkente ni daa wax baat bu leer nañ mu leer nañ wallahi du ma sëy ak yow mukk wala déetuma sëy ak yow le feek at mi di jeex te ñu compter at yooyu mu ëpp 4 weer la ca des suñu commencé di compter nag dañuy commencé ca bis bi nga xamante ni bii mooy bis bi mu waatee ci booba lañ koy wàññi le feek mat 4 weer su ma tey 4 weer nag te fekk na góor ga si ak soxna sa attekat bi day daal di woo góor ga ni ko léegi nag kon da ngay si ak sa soxna si su fekkente nangu naa si ak moom baax na su ko nanguwut nag kon attekat bi daal di dog seen diggante ndi ko na fase ko su ko lànkee attekat bi da koy fasel boppam te fase ma day daal di wuy day tàbbi su fekkente ni bàyyi laal ga nag da ko lëm ci biir nga xam ne da nga koy seetantal nga mën koo xam ne waxu ko mu leer nañ da nga ko ca mën a déggee rek niral lu mel ne mu ni fii ak at du ma fi sangu janaaba fii ak at waat ni fii ak at du sangu janaaba ni wallahi fii ak at du ma fi sangu janaaba kooku dañ cey dégg ni kon day bañ jote ak soxnaam loolu nga ci mën a dégg kon du sëy def rapport sexuel waaw kon loola su attekat bi dee atte loolu
day tàmbalee ca bis bi nga xamante ni bii ndaw sa kalaamee na ko ca attekat ba bis boobu lay tàmbali moom kon loolu képp mu leen séparé su fekkee daa def ngi ñu leer naññi ci dubaatu laal ba mu leer kon attekat bi buy compter ñeenti weer yi kon day tàmbalee ca bis ba mu waatee rek fekkente ne li mu wax nag daa lëmu nga xam da nga ko cay déggee li ma leen niral léegi fii ak at du ma dajeeg yow wala fii ak at du ma fi sangu janaba kon bis bi nga xam ne ndaw si jël na loolu dem kalaame ji ko ca yoon keroog lañ koy tàmbalee woon ñi kon loolu dañ ciy déggee koo xamante ni bi du sëy ak jabaram mu matul ñeenti weer kon ko kenn du ko jàppe ilaa nga du ma sëy ak yow ñetti weer ak ñaari weer ak kon kenn du ko dugal ci fii bunt bi moo tax mu ne faa na dellu bi takfiiri ci kafaara maanaa góor gi ba muy waat ni du ma sëy ak sama soxna wallahi du ma sëy ak sama jabar ji diirub lopp ñeenti weer jëm kaw kon su boobaa su ca bëggee génn day kafaaratul yamin kafaara naa la ko leeralal su muy ñëw ci si xaar lan mooy kafaara incha allah waaye nag boobaa loolu lay def ngir mën a àndaat ak soxnaam loola mën a féete ne awi talaaqi wala boog am passé albatt mu dog parce que mu dog nag jublu ñu passé mënuñu wees woon fële waaye su fekkente ni dafa giñ ni du ma sëy ak moom su ma sëy ak yow rek fase naa la kon su boobaa ndaw si dem kalaame ko ak attekat bi utal ko ab diwub ila ni ko kon yow dañuy atte ci yow atteb ila su boobaa su fekkente ne waa ji bëgg naa génn ca loola kon na fase ndaw sax man na ko daal di fase su ko fasee ba nuppi nag su ko defee kon da ko daal di mën a fayli su ko fayli rek da daal di mën a sëy ak moom ba taariiri ak goreel ga niki noonu su waxoon jawaram ni ko wallahi du ma sëy ak yow su ma sëy ak yow rek sama jàmm bi gore na mu bañ jàmm bi gore tax siitu ak moom attekat bi ndaw si dem ci attekat ba kalaame ko attekat bi duurul ko ajalul ila mooy ñeenti weer kon su boobaa su ci bëggee génn day goreel jàmm su ko goreelee rek kon day daal di jeex nu mën a continuer seenub sëy kon leer na lii mooy al ila incha allahu taala su ñu dellusee ci alxames jiinu jublu ñëw yow ci baabu sihaar incha allahu taala wa in uridu ila al islaha mastataatu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu